léggan la rek nag ñu jàppee ko ñëw ci waxtaan wi ma gis koo xam ni kii ma ngay defub discours di ci wax lu jëm ci président Bachir Diomaye ba wax ne ba mu ñëwee ak na mu defee dal ne ku fonk sa kilifa nga fonk ko waaw loolu moom dëgg la mën naa nekk ku fonk sa kilifa nga fonk ko pourtant Ousmane Sonko mësula manqué de respect sa kilifa mësuta manqué de respect sa kilifa te fii nga taxaw jiiñ ko ne ko vulgaire violeur nga xam ne loolu nga ko waxal doo jéggi siraat mukk te layoo woo ko xanaa moom mu baal la ko xanaa mu baal la ko nga taxaw di ko wax vulgaire violeur te moo kii ngay tagg tey naan ku fonk sa kilifa kii tey jii lu mu doon yàlla suñu boroom la soob waaye coobare Ousmane Sonko ko ci bari aka cee bari man sama problème mooy yow ndax àddina dina mës a dox ba nga toog jàkkaarloo Ousmane Sonko di ko xool les yeux dans les yeux Sénégal nag moom mën nañu lu ne mën nañu bojj mën nañu boxam mën nañu bojj mën nañu boxam parce que li ëpp doole ci doomu aadama moom la ñu jël sànni fële muy dignité grandeur situation yi bu ne mën nañ ci adapté mën nañu taxaw ne ñuul na ba àgg ci kukk gannaaw suba ñu ne weex na ba àgg ci tàll boobu façon nag tegal fële jullit waxaalew ma ko